gaaw fukki fan ak ñett ci baraxlu atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar sa gàddaay ga mbokk yi dañ leen ak jàmm ci xibaari njolloor gi li ci gën a fës delluwaat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ginnaaw jàppante yi nga xam ne amoon na fa niki barki démb diggante étudiant yu Kekendo ak Ndefleng joxante loxo ngir jàmmoo ginnaaw rëccu gi ñu rëccu li nga xam ne moo fa am ne ak ñàkk déggoo rek la waaye du li nga xam ne moom lañ jublu woon seen i kàddu nañ ko dégg ci biir xibaar yi niki ñi nga xamante ni biit ñoo di kilifay l'école ba ci daara ju kawe ja di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoom ñëpp ñaawlu nañu li nu mel ba si ki nga xamante ni bi moo di au conseil bu dialogue social ñu daal di def nataalu bis bi ni ki gaaw a ko jot Abdourahmane li tey di ñu nataalal ki nga xamante ni bi mu ngi wuyoo si turu Waly Sagne ndaw la loo xam ne nag ab menuisier la ginnaaw bi nga xamante ni bi jóge na ngeen nga ma fekk baax ñëw si Ndakaaru ngir sàkku liggéey ginnaaw bi mu jaaree si làmb ji la mujjee si boobu la liggéey nga xam ne jamono ji si la yaakaar suturlu ak sutur la ñi nga xamante ni bi ñoo di ay ñoñam article de la semaine it ni kiy gaaw jot El Hadji Malick Cissé dinañu ànd ak moom li nga xamante ne bii fësal na ko dellu siwaat si li nga xam ne moo jëm si xew-xew yi nga xam ne amoon na si réew mi si wàllum politique di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr yéenekaay bi nga xam ne moo di critique dellu siwaat si li nga xam ne moo di taxawaay bi si kilifa yi diine yi am rawatina xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou dinañu jeexal nag jataay bi ak li nga xam ne moom la yéenekaay xëy fësal tey si gaaw gi dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar si weeru mai dinañ ci ànd ak asanto mbokk yi lii mooy li nga xam ne moo gën a fas si biir jataay nees gis ñu def si faram fàccee. mbokk yi daleen ak jàmm dañ koy door rek lañ ko junjee sa bopp ba université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ginnaaw jàppante yi fa amoon niki barki démb ci guddi gi ba ay gaañu am ci loole nag ñàkk a déggoo moo ci am ñaari wàll yëpp di étudiant yu Ndefleng ak yu Kekendo di xëy di ko rëccu goo xamante ni bi joxante loxo la mujjee baalante àq waaye tamit ñaaw li nga xam ne moo fa am ni ñàkk a déggoo dëgg la ndaje loolee fekke woon nañu ko Aïssatou Kane ak Moussa Fall. ginnaaw ay jàmm ñi bokk ci association Kekendo ak Ndefleng biir UCAD di nakarlu jàmbaarloo yi amoon alxames coordonnateur Ndefleng di ci sandi kàddu goon défendre membre am rek moo indi lii nii mu nekk loo xamante ne gars daw nañ fu ne pour du am mais nag des fois li jàmm bi di bëgg ak li yàlla di dogal wala di saytaan di dogal du doon benn ñu koy ñaawlu bu baax a baax ci kanamu àdduna bi yépp ci kanamu Sénégal ñépp mouvement Ndefleng mu ngi ñaawlu lii bu baax. mu soxi loolu kuréelu politique Ndefleng day dajale ay séeréer ngir ànd doon benn ak dund ci jàmm biir université. di woo membre am yi nag à la retenue ñu teey xam ne ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi te yaakaar naa ne nag dara warul ñu boole ndax ñu presque mën naa wax ne presque boo jëlee tey par exemple le séeréer et le joola mën naa wax ñu ñoo bokk deret. ñi bokk Kekendo di fàttali rafetal diggante yi ak yeneen xeet yi nekk biir campus mooy li war a am ngir jàmm sax. xamante ni dañ koy interpréter comme si séeréer ak joolaa yi ñooy xeex ñoom ñooy xeexante seen biir te en réalité du loolu li tax lii nii am dafa di loo xamante ni de tous les côtés c'est regrettable puisque dañu dem ba deret tuuru si. donc loolu bu ci amee dañuy woote dal xamal ñëpp ni tey jii nii pacification jàmm ci université bi nii moo ñu soxal ñun ñëpp. ñaari communauté yi di Kekendo ak Ndefleng di woote dal te doon benn ndax jàmm ci la lépp xaj. ni ki démb it ñi nga xam ne ñoo di jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di directeur bu kuddu Maguette Sène yëkkati na ay kaddu rafetlu joxante loxo googu nga xam ne dox na diggante l'étudiant yi waaye tamit ñaaw li nga xam ne moo fa am ba jàppante ba deret dafay tuuru mu ne bëggatuñu koo gis ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñàkk dinañ teewlay kàddam ci yeneen jotaayu xibaar keneen koo xam ne ñaawlu na mbir yi di ki nga xam ne moo jiite au conseil bu dialogue social Innocence Ntap Ndiaye dellusiwaat na ci jàppante yooyu nga xamante ne bi mu ne warul woon a am ci réew mu mel ni réewum Sénégal rawatina ci bërëb bu ñuy jàngee di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru diggante ñi nga xam ne ñoo di joolaa yeeg séeréer yi ay kal lañu doon te loolee dafa yàgg doon loo xamante ni bi dina indi jàmm ci réew mi ay kàddoom moom Innocence Ntap Ndiaye ñu teewlu ko ak Abou Tedi Sow. moo waral ay gaaf bés bi tey nag gaa taaru na waaye ma am tamit lu ma naqari ndax bi ma yëgee li nga xam ne moo am biig ci bërëb bu ma bëggul tudd dama jaaxle ndax foofu
dañu ne lux mea lex, la loi de la lumière. xam nga loolu foog nit ñi ñu dellu ci seen xel te pour loolu foog nit ñu jàppaleen ñu jàpp ci aussi parce que dafa am wax boo xam ne dafa dëppoowul ak Sénégal. Sénégal ñu ngi ko xamee dëkk bu taaru dëkk bu am jàmm Sénégal terre de la teranga lii yëpp foofu lañ ko fekk sans compter nag li nga xam ne mooy wàllu kal ñun dama daan gis dama doon yëngatu lu yàgg ci affaire wut jàmm ji Casamance dañu daan gis bu ñu jaaxlee joolaa yi ñooy ñëw séeréer yi ñooy ñëw defal ñu ba fii ñu def fi les accords de Foundiougne bu ñu koy def loolu yëpp nañ ko fekkee dem nañ fi Gambie ak beneen bërëb kon tey xale yi xëy na fekkeew ñu loolu lépp waaye fokk am ku leen ko nettali ñu nettali leen pour ñu bañ a dugg ci loo xam ne xamuñu fu muy mujj man de sama wàllu bopp dinaa ci dox xale yi fa ñu waxtaan ak ñoom ñu bañ a bàyyi seytaane dugg seen biir ndax nañoo jóge ci loo xam ne xëy na yaakaar nañ ci jóge ñu ne commencé dal ñu bëgg indi leneen waaye loolu sénégalais yëpp nag ñoo nar a jóg takku taxaw. di ay kàddu yoo xam ne moom Innocence Ntap Ndiaye mu ngi ko yëkkati démb ginnaaw xaatim moo ko dox diggante kër gi mu jiite di au conseil dialogue social ak UNFPA loolu nag dellusiwaat si li nga xamante ni bii moo di jàpp joxante loxo ngir lu gën a ñoŋal aw doxalin boo xamante ni bii moo seq ñaari kër yi waaye tamit li nga xam ne moom la ñu duppee convention collective boo xam ne mooy daal di doxal li nga xam ne moo di interprofessionnel yi nga xamante ni bii xaatimoo woon nañ ko fanweeri fan si weeru décembre atum 2019 di ndaje loo xam ne xaatimoo ga déggoo ga fekke woon na ko Abouteli Sow ak Seydina Ba ñu teewlu nettali ga. Au conseil bu dialogue social ak kuréel gi di office national de formation professionnelle xaatim nañu ab lëkkaloo ngir yeesalaat charte yi ngànk bërëbu liggéeyukaay yi ak ña ko nekkee kii di directeur général bu office national de formation professionnelle di wax lu sabab lu ni mel. dañu fi ñëwoon tey jii ci au conseil du dialogue social rencontrer madame la présidente pour que ñaari kuréel yi mën a signer convention boo xam ni dafay tax ñu mën a jàppalante ci sunu liggéey tey nag convention bi ñuy signer dafay tax ñu def lu ñuy wax ñu formaliser ànd boobu waaye itam ñu accompagner au conseil du dialogue social ci li nga xam ni moom mooy kuréel yi nga xam ni dafa ëmb ay liggéeykat yoo xam ne ñooy yëngatu ci secteur d'activité économique bu ñu bokk ñu mën a xool convention yooyu nan lañ leen yeesale ndax convention yooyu yàgg na li ñu signé tey nag ak ñoom dafay tax office national de formation professionnelle ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu recherche ak développement ñu ciy liggéey depuis ay at yu bari ñu mën a accompagner au conseil ba liggéey boobu nga xam ne bëgg nañ ko def pour mën a réviser branche yi en fait convention collective yi ñu mën ko réviser. njiital au conseil du dialogue social di wane mbégteem ci lëkkaloo bi tey wax ne texte yi ngànkoon liggéeykat yi ak seeni kilifa dafa yàgg te jaadu na ñu yeesalaat ko ngir gën a ñoŋal diggante yi. waaw convention bi dafa ñëw nekk loo xam ne sax dafay régulariser collaboration boo xam ne amoon na fi encadrement maanaam liggéeykat yi li nga xam ne moo yor diggante liggéeykat yi ak ñi yor bërëb liggéeykaay yi texte yi dafa yàgg buñ ko xoolee ñu gis ne faw ñu jéem a seet lu ñuy wax rénovation du dialogue social naka la ñuy yeesalaat diggante yi pour nit ñi am jàmm ci bërëb liggéeykaay bi ñu ko defee ñu xam ne mënuñu ko def ñun kenn foog ñu dem ñi nga xam ne formation ñuy tàggat liggéeykat yi ak di xayma texte yi nga xam ne moo encadré travailleurs yi ñu jublu ci ñoom noonu la ñu nekk di liggéey def liggéey bu rafet ba am fi convention bu bees bi ñun ak ONFP ak organisation employeur bi ñuy wax CNP ñun ñoo bokk liggéey pour am ko donc loolu yëpp buñ ko defee ñu ne nag foog ñu matérialiser ko donc Sénégal am na jumtukaay yoo xam ne buñ ko yeesalee dinañu mën a encadrer emploi bi def promotion de l'emploi parce que si la ñu nekk di wax surtout ndaw yi ba pare formation nag topp ku ñu kii rek mun tamit mu tàggat leen. ñaari kuréel yi di fësal ne lu ni mel dafa aju ci yeesalaat charte yu yàgg yi ngir nu méngoo ak jamono.
jaajëfal ko Abou Teddy Sow xaatimo goo xam ne mu ngi dox diggante ONFP ak ñi nga xam ne ñoo di Haut Conseil bu dialogue social ñu daal di wax si ndaje li nga xamante ne bi daal nay ëmb ñi nga xam ne ñoo di waajur ndongo yi nga xam ne ñoo nekk si àdduna wërngal këpp si réewum Sénégal amal nañ ko dellusiwaat nag si jafe-jafe yi nga xam ne am na si réew mi si wàllum njàng meeg njàngale mi waaye nag ñoom nee na ñu leen war moo di def seen kéem kattan ba jàng mi gën a ñoŋ daal di taxal diggante bi nga xam ne mooy dox diggante ñi nga xam ne ñoo di jàngalekat yi ak ñi nga xam te ñoo di kilifa yi ndaxte bokk nañ si ñi nga xam te bi rataxal yooyu la diggante ñoom la war ngir njàngum ndong ñi gën a daal di ñoŋ ñu teewlu si Abdoulaye Fane mi nga xam ne moo jiite googu lee kuréel di kuréel gi ëmb waajur ndongo yi si réewum Sénégal kàddu yi Abdourahmane di moo ko taataan. sunu taxawaay rek moom mooy sunu taxawaay yu démb du sunu taxawaay yu tey ak ëllëg ndaxte bu ñu ko seetloo grève bi bari na lool grève yi bari na tolof yi école publique yi particulièrement jafe-jafe rek la ñuy dundee. ñun nag daanaka ñu ngi koy xeex parce que comité dialogue social yi nga xam ne yi ñoom la ñu tënk def fi ci réew mi ñun dañ ci bokk chaque fois bu ay waxtaan amee ñun dañuy teew ndaxte ñun peut-être duñu di discuter waaye nag ay arbitre lañu chaque fois nag dañuy jàppe ne ñun dañoo diggu doomu faraluñu gouvernement faraluñu syndicat képp koo xam ne kii nag muy gouvernement jël na ay engagement respecté wuñu ko dinañuy dal koy jël wax ko askan wi ñu leer ne góom bi ci seen côté la. syndicat yi aussi dañ leen di ñaax toujours ne au-delà seen revendication yi nga xam ne yi seen droit la parce que texte yi moo leen ko permettre convention yi war nañu jàppe seen xel ne aussi war nañuy jël def benn sursaut patriotique bu leen mën a permettre ñu sacrifier toute une génération parce que aussi réew mi defe naa ne bu fekkoon ña nga xam ne ñi ñoo leen jiitu noonu la ñu defoon tey ñoom duñu toog fi bay doon ay syndicat di am yenn yu ñuy kaas donc loolu lañ leen doon wax di leen ñaan parce que temps yi dégg nañ fi ay préavis de grève ñu ngi commencé jolli te yaakaar nañ ne nag war nañu am benn sursaut patriotique boo xam ne bi seen i doom ak seen i jarbaat war nañ leen mën a jàppale. muy kàddu yoo xam ne mu ngi ko yëkkati moom Abdoulaye Fane si ëllëg boobu ñu amaloon si li nga xamante ne bii moo di njàng meeg njàngale mi ñu duppee congrès international bu waajuru ndongo yi di loo xam ne def nañ ko jaare ko si xarala yi si ngir ñi nga xam ne ñoo nekk biti réew bokk ak ñoom dund lu ni mel ñu wax si lu jëm si wàllum xëyum ndaw ñi sa diwaanu Kaolack waral ab ëllëg boo xamante ni bii it ki nga xam ne moo di gouverneur ba daat na koy amal jagleel ko ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi ëpp nañu ñeenti fukki junni ñoo xam ne ñu fësal seen bëggub liggéey la foofee sa diwaanu Kaolack waral nag ñoom ndaw ñi ñuy sàkku li nga xamante ne bii moo jëm si pexe yi ñuy naal ngir jox leen am xëy ñu soob leen si bu baax a baax Kaolack ñu dem fekk fa Adama Sarr ak Assou Mbaye ni ñu ko nemmeekoo ci gox yu bari fii itam ci Kaolack ndaw ñi fi yeewoo am nañu ay jafe-jafe jëm ci wàllum xëy ñooñu le sax ñu ngi leen rek xayma si fanweeri junne ak juróom-benn ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar. ñooñu di xëy di wuti liggéey ñun fii lu ñu remarqué ci région Kaolack mooy ñu ngi ko mën a amee ci béréb yii am na ñoo nga xam ne déposé nañ seeni demande fee ci fonction publique am na ñoo bu ñu xëyee dañuy dem ci usines yi te yàlla xam na ne fii usines yi tabarkalla Kaolack yàlla may na ko am na quand même quelques usines yu nga xam ne nii ñu ngi ci sant yàlla loolu bu ñu ko xaymaa daal ci lu ñu jotaguma recensé toll na ci fanweeri junne juróom-benn junne ak ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar. ngir nag jafe-jafe yooyu la nga xamee ne ñoom ndaw ñi ñu ngi koy jànkonteeg jëm ci wàllum xëy ñoom day nee nañu faw rek ñu dugal leen ci anam yi nga xamee ne moom la ñu tëggee yooyu le projet. ñi nga xam ne ñoo yor kàddu ndaw ñi muy président conseil communaux yi départementaux régionaux ñu impliqué leen ci processus bi yëpp fépp fu ñu toll rek bu dee commune la ñu wax ak président conseil communal de jeunesse ba moom moo gën a xam ndaw ñu ci dëkk ba bu dee département le conseil départemental de la jeunesse moo gën a xam ndaw ñu ci département région conseil régional de la jeunesse moo gën a xam ndaw ñu ci département bi donc bu ñu bëggee def avec la jeunesse sans les patrons de la jeunesse sans les porte-parole de la jeunesse day jaar ci côté bi. nga xamee ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllu secteur privé bi day ñoom la ñu gis moo di faw rek nguur gi wàññi leen li nga xamee ne moom moo di taxe fiscale yi su ko defee ñu mun a taxawal ay entreprise yoo xamee ne ndaw ñi dinañ ci mën di xëy. ci ay abattement fiscal parce que ñi nekk Dakar ñu ëpp avantage tey boo amoon benn usine xanaa nga am patriotisme dëkk ci région bi mais buñ ne lay installé ko Dakar kañ jox la terrain Dakar ak kañ jox la Kaolack Dakar ngay jël parce que amul dara lu lay pousse pour nga ñëw Kaolack.
askan wi yeewoo fii ci Sénégal nag daanaka téeméer boo jël juróom benn fukk ya ay ndaw lañu wante nag lu ñu seetlu moo di ndaw ñooñu le am nañ jafe-jafe jëm ci wàllum xëy donte nag nguur gi mu ngi ciy xar tànk tubéyam. Adama Sarr jóge Kaolack wutali aéroport international Diass sa diwaanu Mbour foofe nag ngir joxam xëy ndaw ñi toll si lu ëpp juróomi téeméeri ndaw xaati moo déggoo dox na diggante ñi nga xam te ni ñoo di waa UCG ñu yor cet gi ak cell gi ak kër gi nga xam te ni bi moo di AIBD loole nag ngir lu gën a seetal bërëb bi nga xam te ni bi moo di aéroport bi li ko wër Mbour ñu fekk fa mu ndagaakaan ci xaatim bi nga xamante ne ni UGC ak AIBD xaatim nañ ko ngir seetal AIBD ak li ko wër kii nga xamante ni mooy Doudou Ka di directeur général aéroport bi wax nañu fii lan mooy solo set ak seetal. mu nekk loo xam ne ndigalu président de la République la dafa ne Sénégal dafa war a set ba nga xam ne loolu day nekk day bokk si woyu Sénégal. soo ñëwee Sénégal ñu ne la dëkk boobu de set na te set boobu pour ñu doxal ko dafa jàmp Sénégal mu wéy boobu bokk si wéy loolu moo waral mu lancé programme bu ñuy wax Sénégal zéro déchet. programme bi nga xamante ne nag dafa lëkkale askan yi nga xamante ne ñoo wër aéroport bi dina jox xëy lu toll si téeméeri ndaw yi nga xamante ni ñu ngi dëkk ci commune de Diass wala commune bu Kër Moussa. téeméeri ndaw yoo xam ne si localité bi la ñu dëkk ñoo xam ne day nekk liggéey yoo xam ne parce que tant que aéroport bi mi ngi fi dina am téeméer yooyu yu fay nekk di fi liggéey donc bu dee sax ñooñu avancé nañu te bàyyi nañu liggéey bi dina am yeneen ndaw yoo xam ne dinañ leen remplacer mu nekk des emplois durables loolu tam si président bi woote bu mu woote mooy emploi des jeunes mu nekk loo xam ne tam ñun dañ ci bëggoon bay suñu waar. ñoom ñi jiite kuréel yi liggéey ci wàllu AIBD yëpp rafetlu nañu lëkkaloo bi nga xamante ni ay société nationale dañ koy lëkkaloo ci ay convention Mountaga ñu wax lu jëm ci wàllum politique ñi nga xam ne ñoo di waa M2D ñoom nag ñaawlu nañu ñu ne dàq gi ñu dàq te élection locale yi li ñuy sàkku ci njiitu réew président Macky Sall moo di élection yooyu ñu amal ko ci atum 2021 waaye duñ ko yóbbu ba atum 2022 ndaje li ñu doon amal nag fësal nañ ci ay koppar yoo xam ne ñu ne dajale nañu ko jege juróom fukki millions yoo xam ne dinañ ko jàppale ñi nga xam ne ñoo lorale ak njaboot yi ñiy faatu ci jàppante yi amoon ci réewum Sénégal ndaje loolee fekk woon na ko Ngor Diouf ak Sidina Mbaye. MDD di ab mouvement buy yëngu ci lépp lu gën a mën a ñoŋal suñu démocratie bule mouvement ci janoom ak taskatu xibaar yi ñu àddu di jëbal seen kàddu njaal si ñu si jot a ñàkk seen bakkan di rafetlu bu baax a baax tànk jàmm yi nga xam ne dox nañ ko ci yile mbir. képp koo xamante ni am nga ci ay blessé yaa ngi ko am M2D di ko bokk ak yow di manifester aussi suñu solidarité ak bépp sénégalais waaye tamit ak bépp këru liggéeyukaay boo xamante ne nii yàlla dafa dogaloon ñu nga am ci ay yàqule. ngir taxawu ñu ci jot a gaañu indi ab njàppandal ci famille ci jot a ñàkk seen doom bile mouvement di àddu di xam la ne som bu takku dajale nañ ko gannaaw bile xew-xew. M2D mu ngi yëgle ne mobiliser nañu 46 millions 381 mille francs CFA loolu di achat wu médicaments assistance sociale prise en charge ak seen ay hospitalisation action yooyu dépense yooyu ñu defe ko nii ci li nga xamante ni moom moo soxal ñi ci am ay gaañu-gaañu toll nañ ci 82 blessés ñu nemeku leen ci Dakar Guédiawaye Pikine Rufisque. bile mouvement di naqarlu bu baax élection locale yu ñu dàq bu 2022. M2D ne loolu aussi day dakk te report yi nga xamante ni dañu koy jàpp di ko reporter élection yi te loolu lépp am lu laxasu ci gannaaw loolu day dakk te ñuy woo askan wi ñu jóg taxaw pour sàmmante ak li nga xamante ni mooy suñu calendrier électoral. MDD taxawal ab commission ngir yile koppar yi nga xam ne jot nañ koo dajale ñu jébbal ko famille yu ko yeeyoo def ko rek ci nu mu waree.
jaajëfal ko moom Ngor Diouf laata ñuy dem si nataalu bis bi ñu def xayma bis bi si li nga xam ne moo jëm si mbasum coronavirus ak tolluwaayam ginnaaw test yi nga xam ne def nañu ko toll si junni ak juróom-ñett téeméer ñeent fukk ak ñaar téeméer ak ñaar ñoo si am yees mbasum coronavirus ñeent fukk ak juróom-ñaar si ñoom xam nañ fu ñu ko jëlee ak juróom fukk ak juróom ñoo xam ne xamuñu fu ñu ko jëlee jarag yi ñi nga xam ne wér nañ ci jàngoro ji ñu ngi toll si téeméer ak fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñeent ñoo si lottu ñi faatu si démb si jàngoro ji ñuy toll si ñetti doomi aadama bi ñu dooree ñàkk yi ba léegi it ñi nga xam ne ñàkku nañu toll nañ ci ñett téeméer ak ñaar fukk ak juróomi junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñeenti doomi aadama ñu daal di dikk si li nga xam te ne bi moo di nataalu bés bi niki nañ leen ko junjewoon ci bopp xibaar yi aw turam Waly Sagne la nekk ndaw loo xamante ne bi nag jàmbaar la bu yëngu si wàllum liggéey boo xamante ne bi moom la ñu dëppee menuisier jógee ngay ñeen ñëw Ndakaaru liggéeyee ko fi indi door si li nga xam ne moo di làmb ji mujjee si menuisier yi boobee nga xamante ne bi jamono ji mu ngi ciy gis boppam bu baax a baax Abdourahmane di dajak moom def nataalam. bëy ak bëre mooy ñaari yëngu-yëngu yi nga xamante ni moo ko soxaloon sa ngéñeen bu mu fekk baax waaye waajuram ju góor daa teel a damm ay laafam si bëgg-bëgg bu mu amoon ci bëgg nekk mbër Waly Sagne jotu sax wane boppam wane nu mu mënee ci wàllu woowu. parce que moom laa bëggoon itam sama xol bëggoon naa ko trop moom mais bu ma demee ba xam ne lii daal luñ la tere daal bàyyi ko lu sa waajur daal lu mu la tere bàyyi ko quoi loolu moo tax itam man ma def noonu bàyyi ko ñaata mbapat yi ma bokk bëri na parce que dëkk ak dëkk lañ doon seetaan comme nekkuloon comme ay genre mbapat nii ay village lañ doon seetaan village bii bu tegee après beneen village mooy tegaat poussière lañ doon bëre instant boobu tolluwuñu ci ay bëre drapeau jàng bëre lañ nekkoon poussière lañ doon bëre avant mbër yi di ñëw da ngeen di dugg commencé wane seen bopp non plaisir rek lañ ci daan am duñ ci gagné dara mais boo demee ba commencé nag évoluer nga commencé dugg ci ay drapeau yi mais man jotuma dugg ci ay drapeau yi. ci noonu la bàyyee lu mu gën a bëgg ci àddunaam ngir ñëw Dakar wut si fi liggéey ci noonu la tànn métier menuiserie gannaaw ay jafe-jafe si wàllum koom yu mu doon jànkonteel. waaw maa ngi ciy gis sama bopp mais nit ki moom si loo nekk rek am na la ci yàlla dimbale. mais métti na moom métti ba mu def na ko moom état moom doxul moom mais sant yàlla daal parce que nit ki loo nekk rek yàlla dina la si dimbale quoi. ñaar fukki ati expérience tey jii jubluwaayu ndawi ngéeñeen wi daal leeroon nañ mokkal métier menuiserie muy mokkal bu ko may tey jii mu siy defar ay mbir yu am solo. parce que métier moom du kii du lu ñuy bind wala leneen yow ça day dépendre si sa xel rek day dépendre sa xel te mag bu jóg xam lu ko yëkkati moom war nga xam ne lii moo tax may ñëw. gis nit ñi ni ñuy liggéeyee xam ne ñii li ñuy def nii dañ ko jàng parce que ku fi ñëw itam dañ la woon rek day def nii après loolu ngay dugal ci. muy métier bu doxul bu baax li nga xamante ni da ko tànnoon ni ki métier ngir mën a faj ay soxlaam tey jii passion la ci moom muy passion bu tax muy wéy di jàpp même ak jafe-jafe yi nga xamante ni mi ngi koy jànkonteel. koo xam ne dëkk bi doxul métier yi gis nga ko pour nga am place beneen problème la place yi yaatuwuñu. liggéey bi demewul noonu importé yi ñu ngi ñuy rey affaire yu mel noonu métti na daal daana maanaam métti na trop quoi. dara xëyul sotti lu ñu jàng ba mokkal mën see jëriñoo rek moo fi nekk muy njàngale gu ñu nangoo ci Waly Sagne bi les menuisiers ngi woo kilifa yi suñu jox bopp tàggat gi jëm si ndaw ñi. jaajëfal ko Abdourahmane Ly si nataal bu am solo boobu ñu ñëw si wàllum tàggat yaram ak jongante bi nga xam ne moo dox diggante réewum Sénégal ak Congo Tembo kenn dugalul dara sa kangi morom loole nag si juróomeelu bëccëg bi nga xam ne moo jëm si éliminatoire bi Coupe d'Afrique des Nations bi ñu war a amal sa diwaanu Cameroun atum 2022 jongante boobe nag Aliou Cissé woon si ay soor yu yees yoo xamante ne bi fas na si ñu del si waat si jongante ba ak li nga xam ne moo si tukkee ànd ak Pape Malick Diaw. 5e journée qualification Coupe d'Afrique des Nations fukkeelu match ci diggante Congo ak Sénégal ñu mujj Tembo ku ci nekk dugalul benn but ci tàmbalik match bi sélectionneur Aliou Cissé indi ab composition bu bees muy 3-5-2 ci biir composition bi kii di Abdoulaye Diallo Nampalys Mendy Pape Matar Sarr ak Fodé Ballo-Touré doon titulaire ci seen sélection bu njëkk ci équipe nationale ci tàmbalik match bi ñaari équipe yëpp ab xarkanam bu timide la ñu wone ba fukk ak juróom-ñetteelu simili gannaaw ba nga xamee ne Pape Matar Sarr ci ab passe la jotee Sadio Mané mu fixé défense bi dóor waaye bal bi ci barre transversalu Christopher Mafumbi lay daal di mujj gannaaw occasion boobule dara amatul ci li nga xam ne moo di première période bi même bu fekkee ni Sénégal mooy dominer ci wàllum possession 60 contre 40 gannaaw ba ñu dellusee ci vestiaire yi congolais yi ñoom it delloo si seen xel nangu li nga xam ne moo di possession de balle bi te loolu xaw naa fay gannaaw ba nga xamee ni ci ab tiiru 25 mètres le Delvin Ninga gannaaw ba ñu doxalee 62 minutes amal waaye Binguru Kamara
placé bu baax amul benn jafe-jafe ci boobule tir ñu teg ci ay simili Fodé Ballo-Touré yëngu loolu ci couloiram moom monégasque bi daal di am ci ab passe retraité ki nga xam ne moo di Diao Baldé Keita talonaat mu daal di jot ki di Sadio Mané waaye moom it day daal di ratewaat li nga xam ne moo di ñaareelu occasion bi muy am ci match bi ndax tir boobu ci gradin wu stade Massamba Déba lay daal di mujj sélectionneur national bi ci biir match bi le wëyal na ak ay changement moo xam Abdoulaye Seck Famara Diédhiou Franck Kanouté surtout Abdallah Sima mi nga xam ne mi ngi toll ci fukki but ak juróom-ñett gannaaw ba mu amee ñaari fukki match ak juróom-ñett foofee ca Europe waaye mu ngi koy daal di placé ci li nga xam ne moo di carrément ci ligne de touche bi ci couloir droit bi gannaaw changement yooyu physionomie match bi dara du ci changé ci noonu ñaari équipe yi mujj témboo 0-0 muy ñetteelu match nul ci diggante Congo ak Sénégal ci histoire football ak poñu match nul boobule équipe nationale day daal di toog définitivement ci li nga xam ne moo di bopp classement bi ak fukki poñ ak ñett yi muy daal di am Congo ci borom ci ñaareelu place bi lay des am juróom-ñetti poñ gannaaw ba nga xamee ni ci beneen match bi Guinée-Bissau dafa noppi daan kii di Eswatini Guinée-Bissau nekk kon ci ñetteelu place bi ak juróom benn poñ loolu le di annoncé ab match bu metti ci li nga xam ne moo di mujjanteelu bëccëgu qualification yi ci diggante Guinée Bissau ak Congo mi le niki mardi gi la ñu jëm ca waxtu woowee fii ci stade Lat Dior de Thiès Sénégal di dalal Eswatini ngir jeexal ci ni mu gën a rafetee li nga xam ni moo di qualification yi le jaajëfal ko Pape Malick Diaw mu ngoog junj na ko jonganteeb Sénégal bi nga xam ne moom la ñu dëgmal talaata lay doon ci stade Lat Dior bu Thiès digganteem ak Eswatini talaata joo xamante ni bi mën ngeen ko dund en direct ci rajo ni ki ngeen ko dundee ni ki démb diggante Pape Malick Diaw ak ki nga xam ne moo di El Hadji Malick Thiandoum ñu yegg si beneen pàcc di article de la semaine El Hadji Malick Cissé daje ki nga xamante ni bi moo di El Hadji Samba Thiam mi nga xam ne nag moom mooy directeur rédaction bu yéenekaay bi di critique nag dellusiwaat ci xew-xew yi nga xam ne am na ci réew mi diggante mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr taxawaay bi nga xamante ne bii kilifa diine taxaw nañ ci ngir jàmm ju del si réewum Sénégal ak taxawaay bu ràññeeku xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou article de la semaine El Hadji Malick Cissé ngi àndoon ak Augustin Mandang. mbirum Sonko Adji Sarr ci waxtu médiation la nekk xalif général des mourides sàkku dal ci réew mi. affaire leader Pastef ak affaire Adji Sarr dafa demoon ba jël benn dimension boo xamante ni ñun dañoo gisoon ak sax lecture ñëpp que homme politique yi dañu dem ba vraiment amatuñu solution foofu nag bi ñu demee ba affaire yi tàng ba mu am ay nit ñu dee ak yooyu ci la mais vraiment xalif général des mourides tenté benn médiation boo xamante ni moom moo teyal yi mbir mi ba léegi nii donc su amul benn problème loolu moo tax donc ñun dañuy wax sortie honorable du salon bi mooy fa mbir ma amee woon parce que foofu la déparé woon affaire privée la woon donc salon boobu la ñuy wax su ñuy wax sortie honorable am na ñu bëri ñoo xamante ni dañuy foog ni honorable député bi la ñuy wax non honorable si tubaab mooy génn boo xamante ni kenn du ci ñaaw parti yëpp yi ko seq danañ ci génn ci nguuto bi ñu dugg te kenn du ci ñaaw donc nag ñu expliquer ci biir papier bi que médiation bi nga xamante ni xalif bi def na ko dafa arranger pouvoir bi arranger justice arranger protagoniste yi mais arranger dëkk bi parce que soo gisee coow li ni mu toll ak dimension yi mu indi ci dëkk bi ak nit ñi ci faatu ak yëpp nga xam ne vraiment su doon homme politique yi rek kon tey dina gën a ñaaw. quotidien critique wax apaisement sociopolitique jaarale ko ci médiation religieuse sortie honorable du salon mu am ñetti tomb yu ci nekk sama naataango di ko faram-fàcce mu ni li yëpp di wane mbirum Sweet Beauty luñ ci war a wax moo bari lu mat a bàyyi xel mooy ñu fexe ba justice def liggéeyam ba mu jaar yoon. En fait sortie honorable bi 3 points de suspension pour waxee ni là je veux juste indiquer dans le papier que je parle du salon de l'histoire du salon je ne parle pas d'autre chose sortie honorable parce que fi ñu toll nii est-ce que tu sais que ñuy dox médiation ils ne sont même pas intéressés par les faits qui se sont déroulés là-bas au salon ñoom dañu toog nañu ba dëkk bi di bëgg a tàkk ak seen autorité ñu jóg ne nañu fay lii pour léegi même suñ ko fayee ba pare ba mu dal après ñu bàyyi justice ndànk mu continue ndànk liggéeyam mais mënuñu nekk ci décret tension bu toll ni ba ay bakkan di ci faatu ñu bëgg a continuer procédure bi loolu moo tax ñëpp xalaat ni dugg bi ñu ci dugg rafet na la preuve moo seddal mbir mi ba tey jii nii mu ngi am ay mbir yu ci évolué. gis nga médiation homme religieux ni ñu koy souhaité ni mu baaxee
foofu la danger bi nekk suñu yamul ci ñoom lii médiation rek yam c'est-à-dire que suñu bëggee dem nag ba au-delà de la médiation c'est là où c'est dangereux autant pour ñoom que même pour les principaux acteurs parce que dafa am benn moment boo xam te ni justice moom may liggéey moi je crois que ñoom sax ci seen wax soo ko déggee tuuti feeñal nañu loolu mooy que ñoom dañu jóg juste pour ñëpp dal Sénégal yëpp bu ñëpp dal ba toog léegi ndànk xëy na nag justice nag am na ay ressort justice ci dëkk bi la nag justice bi am na ay ressort pour pacifier ko pour wàññi dangar bu mbir mi la preuve Ousmane Sonko ce n'est pas pour rien et je ne sais pas ce qu'il y a au fond dans le dossier mais suñ ko placé sous contrôle judiciaire loolu ci ay décision de justice pour seddal ab mbir la wala sax pour gën ko saytu pour gën a mën a dem ci biir mais finalité bi nga njëkk am mooy da ngay wàññi tension bi autour du dossier. médiation bi nekk lu am njëriñ seetlu bi mooy Guy Marius Sagna Clédor Sène Assane Diouf ak ku si mel ni Birame Souleye Diop administrateur parti PASTEF féexal nañ leen nekkul lu bett El Hadj Samba Thiam. droit moom benn droit la amul 1000 droits donc même su doon keneen pour un autre dossier suñu la teewee ba juge d'instruction bi woo la ba déglu la say avocat suñu demandé liberté provisoire dañ la koy accordé surtout soo amee représentation de domiciliation nga am foo dëkk amoo sàkk dawaloo ak y a énormément de raisons qui font que war nañ la mën a dans il faut le dire même dañu nekk dans un contexte du mooy li ñu moom la stade boobu ce qui fait que dans ce obtenu la liberté la justice n'est pas le temps des hommes politiques encore moins le temps de la presse la justice dinañ jël seen temps liggéey ko ba leeral ko xalaat na ba Sénégal yëpp ku ci nekk après am dëgg boo xamante ni mën nga ci jafandu. directeur de la rédaction bu critique ni lii day wane ni homme politique yi dañu wane seen limite ndax ñoom saa su nekk dañuy jël dëkk bi en otage. Malick yow leer na la ni ñii ku leen bàyyi woon fu ñu jëm dafa grave c'est-à-dire que dañu dem ba xam ñaar ñuy xeex dem ba ku ci nekk foog ni sa morom da lay rey tey bu boobaa tu es prêt à tout. On est arrivé à un moment où la tension était à l'extrême dans le pays maintenant que tension bi wàccaat na ce qu'il faut lire lan moo ñu yóbbu ba ci tension boobu dañu échoué parce que su doon li ñuy wund wala li ñuy liggéey mën nañ ko liggéey ñiy jël pouvoir bi ba jóge fi ñoom ñëpp mën nga liggéey ba pare te nit du dee mais tant que dans leurs œuvres de par leur pratique ou de par leur volonté ay doomu aadama et surtout ay assassins ñu ngi dee chaque fois je dirais que non seulement ñoom ñooy il faut qu'ils portent la responsabilité mais aussi que dañu échouer moo tax population yi surtout les populations innocentes les jeunes di tomber dans ces pièges là quoi di dem bay dee pour ay affaires yoo xamante ni koo ci laaj du xam sax lan mooy enjeu yi nga xamante ni moo tax mu génn mais pour des raisons politiciennes quelquefois dañ leen di manipuler à tout va et c'est ça qui est mauvais dans le pays il faut que les gens se ressaisissent. bile mbir diggante Adji Sarr ak Sonko di wane ni jeexagul ci jeu politique bi. jaajëfal ko El Hadji Malick Cissé ñu yëg si pàcc bu mujj li yëg la kay xëy fësal tey ñu ànd seeg asantal. dëgg mënul romb ay nopp képp ku di kilifa ci milem réew di Sénégal ak boor boo mën di féetee te jàmmi réew mi yitteel la na nga pare ne sol sow dal xam ne faw nga àtte ab xare doon lu mënoon ñàkkati ci diggante ñi seex ak géew politique bi le quotidien yéenekaay dëggal ko ne la leen nar a jotale nag moo di wàllu ko élection locale yi doon jongantey palum gox-goxaan yi ci wàllu ko njiit waa M2D ñi ngay àllu rek ne la nguur gi ne atum 2022 la koy amal loole moom na ko teg fi suuf ndax it nag duñ ci masla ba ñi di ci waxtaan ndax it nag jàpp nañu ne kii di président Macky Sall daal daf leen a bëgg def aw fasu gattax di leen kay loota duñu ko nangu ak it nag noppeeguñu seen xas di booy benn yoon Les Échos yi ni kaay ñi jàng ci ne élection locale yi jàpp nañu ko ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru ko février ci atum 2022 kon faw rek ñi daal di tàqale nguur gi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kujje gi journal bi ne lépp lu di aw layam nag teg na ko moom nguur gi ngir dem ci ay élection mu doon it loo xamante nii noppeegu caa deltu gannaaw la toll ci tarfatal ay ni ak it projet de loi bu mu nar a jébbale ca kilifteefu ko pencum ndaw réew mi ngir rek ñi daal di ko koy càmbaral te loolee
dafa laaj ab diir. yëngu-yëngu yu weesu ci réewum Sénégal ba tuur fi deret ju bari rotal fi ay bakkan xanaa nguur gi amalu càpp jàngat yéenekaay gi di Sud Quotidien ne loolee nag doon na loo xamante ni ay mandargaam mi ngi feeñ su fekkente ni rek ñaari wàll yi gindeeku amu ci wàllu ko élection yi moo xam atum 2022 wala bokk atum 2024 daal di leeral ay lënt yu bari président Macky Sall ak ñi nga xamante ni kon dafa séq ñoom géew politique bi laaj na ñu daal di toog waxtaan yéenekaay gi di Sud Quotidien ne ñoom ñi nga xamante ne ñoo féetee ci beneen boor bi di jàmmaarloo ko nguur gi ña nga naan président Macky Sall ñoom seen xas du booy benn yoon te nag ak dal ak jàmm ci milim réew di Sénégal kii di président Macky Sall da ca am waru gar daal di koy suuxat waaye yoon wi mu jël jàpp nañu ne bu ko wàccul dana fakkastalu ci seen xadar ak man ak doole la yéenekaay loolee la daal di feddali ak waa M2D gi mu ne seen gànnaayal xare nag bocc nañu ko fi mu toll ni li daas fanaanal di yeeru ak di yeddu nguur gi bu baax a baax ngir may ko xel fan la jëm ak ñoom ëllëg ci biir ci yooyu lay jongante ginnaaw ay jàmm safara wa doon jex-jexi ci diggante Sénégal ak Gambie nag tuur nañ ci ndox mu sedd guy lépp daal di dal nataalu Aliou Ndoye seet nañu ko ci yéenekaay gi di L'As ak tànki nemmeeku yam fa amaloon ngir masawu ji ca tiis wañ fa jotoon na dund xam le ne tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nappkat yi seenu ko dundin lu nguur gi di bàyyi xel la ngir yokk ko ay ngëneel kon la xewoon ca Sanyang ak la fa jotoon a am ni ak musibo ña ko jotoon a dund kii di ministre Aliou Ndoye jot na leen a giifal ak it nag soññe ko dénkaane ñi nga xamante ni ñoom ñoo di doomu Sénégal yi foofee xam ne fu ñu mën di nekk seen réew lañ fa toogal kon nañu doon ay royukaay fonk seen bopp enquête yi ni kay suwaak tey gi le daanaka moom rek moo xëy ber yoonu boppam wàllu ko xëy ndaw ñi ak nisar gi ci nguur gi am la daal di xëy waxtaane jagleel ko aw làcce wu yaatu jëm rek ci pexe yi nga xamante ni war na koo sottal ngir dindi jatankab ndaw ñi ci wàll guni mel journal bi dalal ci ndong Samba Sila ak yoon ya ñu ko war a jaare ngir rek daal di koy sottal moom nag ginnaaw ba mu ko listixaare professeur bi xelu lool ci wàllu ko koom jàppul ne benn yoon nguur gi war na cee mën a génn ndax it nag weñ gaa nga bañe ca mbànj xan nga libération yi ni kay nama xalimam waxtaane mbirum wér gi yaram ak tolluwaay yëpp mbas mi di coronavirus ak deltu gannaaw la ci daal di gis nekki fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru ko mars ba fi ñu yegg si tey jile am na ay mandargaa gi tegtal yuy wane ne tawat ji deltu na gannaaw bu baax a baax mu nekk ay ngëneel la ki yokkute yu bàyyi ko ci pexe yi nga xam ne teg nañ ko ñeel wàllu ko wér gi yaram la solo yéenikaay daal di ci dalal docteur Anna Seck Ndiaye nekk njiitu PENA ak wàllu ko seet lépp bekk dencum garab yooyu le ñeel ñàkk yi ma ngi cee dalal xel yéene njiitum réew mi nag teg na lépp loo xamante ni moom moo di ay matuwaay te dootul yàggati sax lu dem ci ñetti millions yu tegal juróom-ñeent téeméer ci ay dose vaccin Johnson dana yëgsi ci mbileem réew di Sénégal. jaajëfal ko sant jaajëfal leen mbokki ci teewlu bi lii moo la flaacu jataay bi la xibaar geneen jataay wala bon tey xibaar yi day wéyandi ci www.media.sn ndaxte dañ leen amal édition spéciale ci ngoon gi lu jëm ci wàllum làmb xaati mooy dox diggante ñi nga xam te ni bi ñoo di mbër yi nga xam ne ñoo di Lac de Guiers numéro 2 ak ki nga xam te ni bi moo di Eumeu Sène Modou Anta ak Diène Kaïré loolee da ngeen ko mën duna en direct so 17h jotee jëm ci ngoon gi yëpp ak El Hadji Malick Thiandoum ak équipe bi nga xam ne ñoo ngi ci wàllum yàmb lépp El Hadji Ngagne Ndiaye di taxawaay boo xam te ne bi dina mucc ayib lool ci wàllum tàggat yaram jërë ngeen jëf xibaar day wéyandi ci www.media.sn